déglu leen. ñoo ngi sant bu baax ci seeni taxawaay tàmbalee ko ci doom yi ak soxna yi ak taalibe bi ak xarit yi ak mbokk yi liggéey bi suñu xol seet na ci bu baax taxawaay bi rafet na gis nañ ko si poste yi ngeen ci def ak yéen yi ak yitte yi loolu nag lan doon ñaan daaw naan ñaan bu déwénee buñ ko fekkee mën lu ko raw loolu def ngeen ko ren loolu nag noo ngi ñaan buñ ko fekkee den mën lu raw loolu yi daal nuy liggéeyal sëñ bi bu set nu liggéeyal ko lu weesu démb lu gàcceel démb ji rek li sëñ bi wax naan bi fu set tayam ji ne gàcceel na démbam nan dugal ci biir loolee taxawaay bi rafet na taalib yi liggéey nañ def ci doom yi liggéey nañ def ci dong yi liggéey nañ def ci xarit yi def ko ci ak soxna yi ak seen jigéen yi nga xam ne daanaka duñ tardé fajar la ñuy ñëw fii ba ñu yernu ñaan ca ba dem delsi ngërëm li nag ñëpp a ko bokk gërëm nañ leen sant leen di ñaan yàlla yokk xéew li yokk wér yi yokk wërsëg yi li ma leen daa wax naan ab murid di jullit di bàyyi faal fan wu gudda ko jik wér a ko jik wërsëg a ko jik fan wu gudday tax mu fekke lu bari wérey tax lu ñu woote mën a wuy ji wërsëgay tax lu ñu laaj mën a joxe nan ko yàlla Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra defal ndax dama leen murid mooy jullit pilis bàyyi faal yi nag mooy murid pilis yooyu nag bu bëree nan ko pilis mu gën a baax jërë ngeen jëf sunu xol seet na baax leen yàlla yokk xéwal yi dooli sutura yi jaajëf amin nu bokk amin ne ci sunu xol sedd daal xolub suñ bi sedde ko ci ne seen xol sedd nu mel noonu mbaal na ko raw jërë ngeen jëf noo ko bokk boo demee rek boo ñëwee yaa ngi waaj noo ko bokk yal na soo fan gudd noo ko bokk lépp lu la taalibe bi jox day wëcc ko jërëjëf ndax Sëñ Tuubaa nga koy defal ak Cheikh Ibra sama jërëjëf maa la wax lii jërëjëf ñëpp a ngi lay ñaanal ñoo ngi sant ñëpp jërëjëf Fall jaajëf bu ko defee nag ñu waajalaat tabaski ak lettre adiyaat ko ci yoroon na ko toppatoo li ma leen da wax naan yoonu Baye Fall yi moog julli géeyam rek fii la ñuy julli fajar ñi nga waajal tisbaar ku ci sëlmal tisbaar yaa ngi waajal takkusaan ku ci waajal sëlmal takkusaan yaa ngi waajal timis ku ci sëlmal timis yaa ngi waajal gee ku ci julli gee ñenn ñi seenu farlu sax egg na ci di taxaw guddi gi ba bët set ni Sëñ Tuubaa daan def kon nag nun nit taxawaayu Cheikh Ibra boobu amul woon nelaw ñun ci continuer luñ ci def daal bu jàllee nan song la ca des ñaan yàlla jox leen nag wërsëg yu attan posté yi ak xéewal ak wér gu ñu liggéeyal Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra jërë ngeen jëf sëñ Abdou dane moon tey de daa bëgg nu far def nañ defan daaw rek bañ a julli ji ma ne ko nag kon ànd nañ ci loolu jaa ngeen jëf waaw tàllal leen amin Fall amin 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 Fall jaa ngeen jëf sant nañ leen ñëpp daal góor ak jigéen mag ak ndaw jaa ngeen jëf bu ngoonee na ñëpp ñëw ñu yóbbu aji añ yi waaw xat mu baa ngi nii kamil bi daanu na dañ koy xat mu waaw xat mu la waaw kay jaajëf loolu jaajëf Fall waaw góor taxawaay raw na waaw góor Fall jaajëf Fall waaw góor sant nañ leen taxawaay jërëjëf jaajëf Fall